ok salaamaaleykum wa rahmatullah dem réew mi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar Alaaji Amadou Amar Nika waaw gis ngeen dugub jaa ngi nii fu mu toll nii day wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla dugub ji wane na am na ndox waaw ndox moom am na te itam vraiment rafet na lool yal na yàlla barkeel ko te xagal ko waaw ku fekkee commencement yal nga fekkee mottali ci barke alxuraan fii ci kër di weesu dem réew mi waaw Omar Cissé la bàyyi nag si jàmm yal na yàlla yokk jàmm ji waaw soo ko dee affaire yi de mu ngi nii moom waaw tey ñu ngi ciy xotti mboq soo gaa ngi na le damay wari di gerte gee ndax jigéen ñi dañ koy bay boo defee nga xool ndax mën nañ ko kéem déet incha allah ok salaamaaleykum wa rahmatullah dem réew mi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar Alaaji Amadou Amar Nika waaw gis ngeen dugub jaa ngi nii fu mu toll nii day wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla dugub ji wane na am na ndox waaw ndox moom am na te itam vraiment rafet na lool yal na yàlla barkeel ko te xagal ko waaw ku fekkee commencement yal nga fekkee mottali ci barke alxuraan fii ci kër di weesu dem réew mi waaw Omar Cissé la bàyyi nag si jàmm yal na yàlla yokk jàmm ji waaw soo ko dee affaire yi de mu ngi nii moom waaw tey ñu ngi ciy xotti mboq soo gaa ngi na le damay wari di gerte gee ndax jigéen ñi dañ koy bay boo defee nga xool ndax mën nañ ko kéem déet incha allah ok salaamaaleykum wa rahmatullah dem réew mi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar Alaaji Amadou Amar Nika waaw gis ngeen dugub jaa ngi nii fu mu toll nii day wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla dugub ji wane na am na ndox waaw ndox moom am na te itam vraiment rafet na lool yal na yàlla barkeel ko te xagal ko waaw ku fekkee commencement yal nga fekkee mottali ci barke alxuraan fii ci kër di weesu dem réew mi waaw Omar Cissé la bàyyi nag si jàmm yal na yàlla yokk jàmm ji waaw soo ko dee affaire yi de mu ngi nii moom waaw tey ñu ngi ciy xotti mboq soo gaa ngi na le damay wari di gerte gee ndax jigéen ñi dañ koy bay boo defee nga xool ndax mën nañ ko kéem déet incha allah ok salaamaaleykum wa rahmatullah dem réew mi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar Alaaji Amadou Amar Nika waaw gis ngeen dugub jaa ngi nii fu mu toll nii day wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla dugub ji wane na am na ndox waaw ndox moom am na te itam vraiment rafet na lool yal na yàlla barkeel ko te xagal ko waaw ku fekkee commencement yal nga fekkee mottali ci barke alxuraan fii ci kër di weesu dem réew mi waaw Omar Cissé la bàyyi nag si jàmm yal na yàlla yokk jàmm ji waaw soo ko dee affaire yi de mu ngi nii moom waaw tey ñu ngi ciy xotti mboq soo gaa ngi na le damay wari di gerte gee ndax jigéen ñi dañ koy bay boo defee nga xool ndax mën nañ ko kéem déet incha allah asalaamaaleykum maa ngi ci tool yi Alaaji Amadou Gueye di lii renam bànqaas la renam bànqaas xam nga renam bànqaas mu ngi nii Amadou renam bànqaas a ngi nii de ay Amadou waay waaw renam bànqaas a ngi nii Amadou ma ne renam bànqaas a ngi nii ok salaamaaleykum wa rahmatullah dem réew mi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar Alaaji Amadou Amar Nika waaw gis ngeen dugub jaa ngi nii fu mu toll nii day wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla dugub ji wane na am na ndox waaw ndox moom am na te itam vraiment rafet na lool yal na yàlla barkeel ko te xagal ko waaw ku fekkee commencement yal nga fekkee mottali ci barke alxuraan fii ci kër di weesu dem réew mi waaw Omar Cissé la bàyyi nag si jàmm yal na yàlla yokk jàmm ji waaw soo ko dee affaire yi de mu ngi nii moom waaw tey ñu ngi ciy xotti mboq soo gaa ngi na le damay wari di gerte gee ndax jigéen ñi dañ koy bay boo defee nga xool ndax mën nañ ko kéem déet incha allah ok salaamaaleykum wa rahmatullah dem réew mi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar Alaaji Amadou Amar Nika waaw gis ngeen dugub jaa ngi nii fu mu toll nii day wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla dugub ji wane na am na ndox waaw ndox moom am na te itam vraiment
rafet na lool yal na yàlla barkeel ko te xagal ko waaw ku fekkee commencement yal nga fekkee mottali ci barke alxuraan fii ci kër di weesun Demba Réew mi waaw Omar Cissé la waaye yéen a ngi si jàmm yal na yàlla yokk jàmm ji waaw soo ko de affaire yi de mu ngi nii moom waaw tey ñu ngi ciy xotti mboq soo gaa ngi na le damay wari di gerte gee ndax jigéen ñi dañ koy bay boo defee nga xool ndax mën nañ ko kéem déet incha allah